votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.
fois kay. wuy leen ma fu mu tolli den koy nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee te ñu nga la naa daw sin dëgal di ko ngeen teera ma doom ngay jaamu ginaar moo di jëkkala ko kari ko xale bee effati doom mbaras ay xale bee effati doom mbaras waaw nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee te ñu nga la naa ta banana naa ta bunu banana nga am sa kigin kay ba nga def sa kigin dalañ mam yaay xool xale bee effati doom mbaras
ana talibay esa de dom ana ablasi esa de dom ana mege kay sama fatila ana amar ba wol mangana jaay sere mona jaay esa de dom ay amge esa de dom o say na tu esa de dom la min fay la ga ko no ni bu ko baye di jinala na banana na da bunu banana amna di gin kay ba ma da gin dalan dalan la min ya bol ay esa de dom
kaay ji kaay mère kaay fi def yëfu mag rek mais démb bu fekkente ne ñoom xam naa ne ñoom ñoo ñu ko doon baax hygiène de vie mais ñoo ñu ko doon baax ay jikko mais moo teewoon ngeen mère gis nga rek mais loolu mën a wax ci démb tuuti loolu xaw a fàttali ko tuuti démb moom neex na démb moo dàq tey non loolu kenn rek ko démb ba dàq tey waaye tey yéen a ñu gënoon a monté xoolal lii mooy sama ndey bu ñu nga nee moo tey ñoo leen dàq tey maa la ko di ah bon maa la ko di loolu lu koy firnde maa ngi ñoo leen dàq fecc ngor koy jël jël ma njorof jox ma Alias Diallo boobu ma xool maire bi jox ma Alias Diallo bi Alias Diallo boobu noonu doon daw ci suuf jox ma ko ma xool moo nekk ci suuf ci verset bi
non non man kii du Joola la wala du Joola kii Joola la wala du Joola acca lay xadi loo wax acca ñëwal lay xadi kay xam nga ngi si daa neex wow jangan wifi wow wifi bu ngeen tàccul ma bàyyi ko bu ngeen tàccul dama koy bàyyi bu ngeen tàccul waaw yow koy foofu rek da ngay bu ñu tàccul tàccul ma sama yaay ji bu tàccul da ngay bàyyi sama yaay ji laajal ma ko na ñëw loxo yi ma xool waaw
wala ma bàyyi ko da ngeen di tàcc wala ma bàyyi tàcc leen wala ma arrêté waxal ko di lu mu doon ni ah da ngeen di tàcc wala ma arrêté waaye yéen a soxor waaye man damay bàyyi gis maa ngi ñibbi man bu yeboo ngeen ne animateur bi moo ko yàq waaye kon dama koy yàq ko ñaar ñaaru nag ndax
tàccu leen waaye ana loxo yi tàccu leen ma xool waaw waaw ñu dem Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.